sëriñ bi aaye na jëw yónneen ba aaye na jëw te yàlla aaye na jëw ngir jëw dafay alake. Le cheikh a interdit la médisance, le prophète a interdit la médisance, Dieu a interdit la médisance car la médisance amène la malédiction. jëw mi dafay joxe ay bon bon di rekki ngëmit luy rekki ngëm di joxe bon bon dafay alake. La médisance amène le mal et diminue la foi. Tout ce qui diminue la foi et tout ce qui amène le mal rend l'homme maudit. ku dib jullit lum bon bon bul ko jëw bu ko yeb yebub jullit jëw ko dafay suufee la kay alake. Il ne faut ni mépriser ni calomnier un croyant quels que soient ses défauts, car mépriser un croyant et le calomnier avilit et rend l'homme maudit. ku dolliwul sab liggéey bul ko fab joxe des te fab sa dàgg di lokkat mbir la muy alake. Si tu n'augmentes pas tes bienfaits, garde-toi de les distribuer. Et mettre le feu dans son grenier est la pire des malédictions. jullit bu dee jëw moroomum jullitam dafa dof ngir ku jàpp saw yiw di jox nit ndof la guy alake. Un croyant qui médit son frère croyant n'est qu'un sot. Donner son mérite à un autre, c'est une sottise qui rend maudit. doo gis ku yeewu ku am xel mukk muy jëwu nit, ku yeewu gis teeku muy def lu koy alake. Jamais on verra un homme éveillé en train de médire, on ne verra non plus un homme intelligent faire des choses qui amènent la malédiction. sëriñ bi moo yeewu yal nan yee ba dootuñu def jëw ak lu koy nur sax ak lenn luy alake. Le cheikh est éveillé que Dieu fasse qu'il nous réveille au point de ne plus s'adonner à la médisance ni rien qui est semblable qui rend maudit. sëriñ bi def ku gis muy jëw nanguwul it ku jëw kilee dib sëriñ moo fekk lu daa alake. On n'a jamais vu le cheikh en train de médire quel grand guide. Il nous préserve de tout ce qui rend maudit.